Benno Siggil Sénégal moo fi ñëw mais candidat yi yëpp ñoo fi ñëw coalition yi yëpp ñoo fi ñëw ak M23 pour wane ne candidature Ablaye Wade awul yoon. Wade mënul nekk candidat Wade du nekk candidat Wade nañu abal nu Wade na jógee ci course bi pour Sénégal jàmm ak salaam wéy fii Ablaye Wade li mu war a def mooy retirer candidature am pour ñu jublu ci élection yu leer. ñu ngi campagne ak yeneen candidats yi loolu mooy suñu priorité Ablaye Wade bu demee comme ça après ñu organiser campagne bi ni mu war a def nañu déclaration commune bi ku nekk signé ko kon Ablaye Wade vraiment su fekkente ne bëgg na jàmm ci réew mi bëgg na jàmm pour boppam bëgg na jàmm pour famille am ak Sénégal na bàyyi pexe bi ñu am rek dinañu ko jël pour mu jógee fii ci jàmm ak salaam.